Salam guys, Mr. Ben Cherif ngay am ci seen chaîne YouTube Free Media seen émission Marley Lovers muy émission bi nga xamante ne mooy jël décortiquer sound Bob Marley yépp en wolof mu leer ñu xam message bi ci làkkatu kon balaa ñoo sori bës leen bouton abonné bi dellu laal cloche de notification bi su ko defee vidéo bu ñu dugal rek yéen di ngeen ci am accès. So let's go. Son bi ñuy bëgg a firi tey tekki ko muy Redemption Songs. Redemption Song son la boo xamante ni li si inspiré Bob Marley moo ngi doon njaayam jaam ñi. léegi buy woy son bi au lieu que mu wax comme par exemple maam yi aay lay wax man day mel ni boppam moom lay expliquer moo tax mu ne all the pirates yes they robaay mu ne jaaykat ya nga xamante ne ay pirate lañu woon waaw sàcc nañu ma mooy borom bato yi sold I to the merchant ships jaay nañ ma borom bato yi nga xamante ne ñoo doon nekk comme Gorée Island ak ay dëkk yu nekk Afrique yu mel ni Gorée mu ne minutes after they took I from the bottomless pit mu ne bi ma jëlee fi nga xamante ne mooy pax mu xóot woowu boo xoolee à chaque fois buy wax Afrique pour parler de la misère moom fu xóot la koy jox mooy son bi nga xamante ne jàll na fi muy coming from the cold boobu nga xamante ne au fond la doon lay signifier moom la indiwaat fii ci beneen anam léegi mu ne minutes after they took I from the bottomless pit mu ne ay simili bi ma jëlee ci pax wu xóot woowu. But my hands was made strong by the hand of the Almighty mu ne waaye sama loxo kattanoo woon na ak kattanu yàlla. My hand was made strong by the hand of the Almighty mu ne we forward in this generation mu ne ñoo ngi avancé ci génération bi nga xam triomphalement ak ndam mu ne want you help to sing ndax doo leen ma dimbalee ma wëy this song of freedom wëyuk njàmbaarte gi wala wëyuk liberté gi cause all I ever have is redemption song mu ne jamono jooju ñu nekk ay jaam lenn kese lañ dese woon muy wëyuk liberté mu ne emancipate yourself from mental slavery noon but ourselves can free our mind mu ne nañu jëlee suñu bopp ci esclavage mental maanaam léegi dañoo resté doon ay jaam waaye mentalement sunu jëng yi nekkatul ci sunuy loxo nekkatul ci sunuy tànk waaye jëng yi ñoo ngi sunuy xel léegi Babylone sunu xel la jëng ba tax ne à chaque fois fi ñu xooloo la ñuy xool li ñuy jëfloo la ñuy jëf li ñu bëggloo moom la ñuy bëgg sans le savoir parce que dañ lay def jaam te doo ko yëg boo xoolee seen programme médiatique yëpp sunu génération yëpp dañoo dem focaliser wu ci loolu da ngay dem ba nga xamante ne doo gëm da ngay gis sénégalais wala africain doo gëm ne kii africain la soit que ci seen film yi soit que ci seen clip yi soit que seen doxalin et cetera ci lu bari dañoo dem ba perte suñu valeur ndax lan dañoo bëgg doon ay nasaraan et pourtant suñuy culture dara ëpp ko doole pourtant suñuy valeur kenn ëppale wuñ ko mais li ñu Babylone di woon ci seeni télé yi moom lañu gëm ba nga xamante ne moom lañu copier di ko dundee loolu moo mujjee def esclave mentalement loolu tax mu ne la emancipate yourself from mental slavery noon but ourselves can free our mind mu ne kenn du la mën a libérer boo dee ne esclavage mental nga kurul sa bopp yow donc yaa mën a libérer sa bopp boo xoolee loolu leen toppante kii day topp kii ndax xaalis sa mental mooy lan dangaa war a am xaalis loolu rek a nekk sa xel ba tax na da ngay mujjee jëf yoo xamante ne maanaam mala sax lay gën a jege da nga xam ne dangaa jaay sa bopp ndax lan xaalis la amaan taxawoo ñu saam la ci table wala ci podium ñu doon teg esclave yi mais jaay nga sa bopp jaay nga sa ngor ngir xaalis ñi nangu yeew seen bopp jox ko benn doomu aadama bu leen di réeral duñ ko toppee ngir yàlla duñ ko toppee dara waaye maanaam xëy na rek
soit que fansam ngay doon wala leneen ngay doon waaye daal topp nga ko te dara taxul ci lan aveuglement ndax boo demee bay topp nit muy sëriñ la muy koo xamante ne maanaam day yëngu ci wàllu aada cosaan lu mu mënta doon boo demee ba di ko topp ko ngir lan ngir xam sa bopp xam say valeur sàmm sa bopp it am éducation bu baax loolu la ñuy toppee nit. ok how long shall they kill our prophet while we stand aside and look mu ne ba kañ la ñuy toog di xool ñuy rey sunu prophète yi. Some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. mu ne ñenn yi naan li benn partie rek la ci waaye livre bi des na ko feesal parce que jeexagul ñoom dinañ continuer di def seeni ñaawteef yooyu kon la bëgg a wax. mu ne want you help to sing mu dellu ne la est-ce que doo leen jàppale ñu ma woy di song of freedom woyu liberté gi cause all I ever have is redemption song ndax mu ne lépp li ma amoon ci jamono joojee ñu may fekk Afrique di ma jël moo nekkoon redemption song muy sonwu ñambaar. mu delluwaat répété ne emancipate yourself from mental slavery none but ourselves can free our mind. Have no fear for atomic energy cause none of them can stop the time. How long shall they kill our prophets while we stand aside and look? Yes, some say it's just a part of it. We've got to fulfill the book. kon boo xoolee son bi ci loolu la woon ci traite négrière la dellusiwaat. ok donc pour conclure nga gis ne son bi dañoo indi ñaari esclavage bi nga xamante ne moom lañ dundoon ak suñuy maam yi muy bi ñuy takk chaîne suñuy tànk suñuy loxo di ñu malmené esclavage boobu la ñu nettali woon naka lañ ko jëlee fii yóbbu ñu États-Unis et cetera. beneen esclavage mooy bi gën a bon bi mooy esclavage mental sa bopp la ñuy jéng sa xel mi ba nga xamante ne mën na toll fii ba États-Unis mais terewul ne da ngay mel ni télé ak commandam fu ñu bës rek gis nga loolu moo di ñëw te loolu la ñuy dund tey à travers mode à travers suñu média tey boo xoolee Babylone li ñu bëgg ñu mel noonu la ñuy mel si ñoom lañuy copier ci lépp suñu culture bafoué nañ ko suñuy suuf bafoué nañ ko suñuy lépp amatul liberté sa biir réew sax amatoo ko parce que moo ngi tàmbalee même ci sa président da ngay gis ne ni gars yi di wax rek ay gouverneur u France la ñuy doon. gis ne même sunu président yi liñ leen di faral di tooñee sax ñoom ay gouverneur u France la ñu te lan moo tax dañoo leen a jox bopp ba ñu noot seen moyen. kon ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci jeunesse bi nañ jéem a conscient ba nga xamante ne xam ñun lan mooy sunu valeur xam ban valeur la suñu réew tamit am. so we give thanks and praise to the Most High. ñoo ngi def sant ak ngërëm yàlla borom jaam yi dina wax ne yéen ngi seen émission Marley Lover ki doon jàllale di Mr Ben Cherif Yang Nour moo nekk ci caméra cadreur bi fexe ba mbiri yemb so ñoo ngi leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen sound. Thanks.